aca ndeysaan i leya le Gnick Felire a siba o Diandé l'entrée de Gnick Felire ndeysaan mbaru Madou Sarr baa ngi noonu sambu def la jënam aca ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Felire di leen siyaar waaw waaw ndeysaan o xaaga refu Gnick Felire a siba can kam ngel na Toubacouta waaw waaw